Khadija Sam borom Cypress waaw Diza moñu rombon légui fo départ mais Diza li nga xamanteni ci def nako ci course yaayam def nako ci course kenn duko warante waye da nga baxna jog nañu borom Cebi jog nañu kabanan wessino mu ngi safna Diza waye genn na complètement deuxième position hors favre mo fane waye Diza mo genn do mo lan ramzi la deuxième position doomu king sarlemagne mo fane doomu lan ramzi doomu king sarlemagne lan ramzi mo xatour al mamoul djadi sarpa no rew na zone danseur sen nak nga xamanteni ci mom moy numéro 3 nek am saxul di daw ci arras bi man sen diaw jerejeuf place palmance am saxul mi ngi daw ci arras bi waye musiasin mo jital fasi waye ba lek ki genn ci kanam na moy ki nga xamanteni ni moy Diza mi ngi joge ekiri rewini bu professeur sakhir diam waye dawal na ki nga xamanteni ni moy damel lecture mi ñew 3ème position dawal na ki nga xamanteni ni moy ki nga xamanteni ni moy ndey anta mi ñew en 2ème position waye ma ngi seen ki nga xamanteni ni moy orfèvre mi ñew 4ème position dal rek rendikoul ba legui mi ngi tok ni ñor waye ki genn ci kanam moy ki nga xamanteni ni moy Diza genn ni doomu London Velo Aladji Diawara jerejeuf mam cheikh di wax ni le numéro 12 Diza mo jité li nga xamni moy polton bi waye and ak ki nga xamni moy ndey anta waye mu jital li nga xamni paquet bi waye di wax ni ñi ngi def jabb deuguer mam cheikh wax nga deug Diawara tourné nonu tourné le kabar wursi ni ndey anta genn danta genn ni ngi ni di rombu fi me bint affaire yi tok borom nga paru ge nga xamanteni mo jital fas yi mom moy damel la tour waye ndey anta genn mo dom khadibi la elisif sidi moy mamam ñi ngi don ci tournoi bu amateur yi dem ma wuté étage ba ndey anta genn na ñu la defon 2021 buñ ko sera day mu tek ci même joké moko waron waye mu lay mu ko sekkatal ak galado sage ak dara yang wol mam cheikh diaw jerejeuf place palmas mu lay ni ko sekkatal waye dawal nañu ki nga xamanteni ni moy omar bawo mu ñew 2ème position dawal nañu orfèvre 3ème position waye dawal nañu ki nga xamanteni ni moy omar bawo genn na dawal nañu ki nga xamanteni moy misiasin mu ñew 3ème position dawal nañu ki nga xamanteni ni moy bax de waye ki nga xamanteni moy orfèvre bayina complètement waye ba legui ki nga xamanteni ni moy nay anta limu jappam bayiko do mo khalibi elusive qualité don west waye ñu dawal omar bawo nek doomu ki nga xamanteni ni moy garuza garunda dawal nañu ki nga xamanteni ni moy misiasin mu ñew 3ème position jawara dawal nañu nday anta waye dawal nañu milliard misiasin romb na ki nga xamni moy omar bawo mi ngi placer li nga xamni moy 3ème position wa nga deug jawara waye nday anta lim mer def tay bi bu ko defé dina fi wacc waye wodul fay 2021 nday anta mo rawone avec le même joké 2023 aussi mu rawat aussi avec le même joké nday anta def na la nga xamanteni si kenn dootu ko faté deuxième messiasin troisième nek ki nga xamanteni si mom moy omar bawo ñu xaar nek ki nga xamni moy bax quatrième bax 2 ñu xaar résultat professeur yi waye jaawale sa mayram dafa daw ndax ki nga xamanteni si mom moy ndey anta wax na leen ko legi min na pisi bi 2021 fi la nek rewé si fi nga xamanteni si mom moy tawal diri der mom ko jël ko joxot nga xamanteni si mom moy sidi ndal transiteur bu mag bi mu préparer ko indi ko joxo pap dembe cissé bo xolé pap dembe cissé rek la koy doora war mu ngi koy doora war ci course yi ndax fi la rawé won indi war ko aussi mu rawat ci mu nek